waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu àll laaj wax ne yaa ngi laaj benn xadis boo gis bu ñu wax ne tax nee na ku bàyyi julli takkusaan dañuy sippe ay jëfam asubillahi taala may wax ne julli takkusaan moom julli la ci julli yi waaye nag ay tëkku ak ay xuppe yu baree bari rot na ci jëm ci ñi koy neenal ak ñi koy ñàkk julli te du ngànt wala ñi koy yéex a julli sax jëm waxtu takkusaan rek sax nag jëm waxtu takkusaan rek waaw am na ay asaar yu dem ba sax wax ci wax yu rëy ci nar ci waxtu takkusaan wax maanaam fenn ci ginnaaw diggante takkusaan timis ni bokkut ak fenn ci yeneen waxtu ngeen baal ma ci baat bi xadis yooyu nga wax ni yëpp lu yu wér la ñaari xadis yu ci raglu benn bi mooy dane allazi tafutuhu salaatul asri ka annama watira ahlahu watara ahlahu maala watrul ahli nag mooy jéyee comme jéyee ju la ci dal jàng wala ñu yatirakum ahmalakum maanaam jéyee ju la dal ci sa njaboot ak ju la dal sa alal ba njaboot gi du am meññet mu sell doo ci yëg lañ ci wëree ci bànneex bu dee alal ji du la jariñ nee na ki bàyyi julli takkusaan maanaam ki ko julliwul day mel ne looloo koy dal fa kana maa watira ahlahu wa maala beneen mooy dane man taraka salaatal asri xabita amalu ki julliwul takkusaan ay jëfam day sippeeku loolu nag jublul ne day baamuwaat jëf li mu bëgg wax rek mooy day xuppe lool ci anam googu ak it tuyaabu ju rëy faat na ko joo xam ne day mel ne jëfutoon dara ca bis ba ci faat julli takkusaan te tay ko moo ñàkk koo julli te tay ko kooku la jublu takkusaan lu bata moytu la yaa ngi wax sax ci biir laaj ne am na ñu ne mooy salaat waaw am na ñoo xam mooy salaatu wusta moo gën a siiw sax ne ndox la bàyyi xadis ndax dañoo keroog xasatu Xandaq yéen saa waxoon na benn wax boo xam ne teewloolu ma nas xadis bi mu dikk waaye day mel ne dane woon shaghaluna ani salati al wusta mala allahu quburahum naara aw kama qaala alayhi salaam nit ñi day tax nañ ba tëluñoo jul takkusaan sax ci waxtu wi ndax yàlla na yàlla feesal seen bàmmeel yaag sawar wal iyaazu billahi taala kon lépp ahamiyatu maanaam warugar ak yelleefu joxe julli takkusaan ci waxtoom lay wone loo tabje bu ko yeexee mukk teel ko julli tax ndax ay tëkkuroon na ci bu dee Maliki yi li ñu jàpp mooy salaatul wusta moo julli suba waaye wax dëgg xasabal adilla salaatul asr ki demee moo gën a dëgër min naahiyatil adilla boo léeg nag tëkku yi ñu gis mu rot ci salaatul asri gisuñ ko mu rot ci salaatul subhi doon salaatu ba am na tëkku yi ci rot muy itam waaw ndax wax ne moog julli gee ñooy julli gën a gis naa fekk ak yeneen ak waaye julli takkusaan tëkku yi ci rot moom di moytu neenal ko di moytu ne dana dëppoog lool bu ne xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta salaatu saa bu ñu fi rek takkusaan dana xaw a méngoo ak moom loolu taxu ñoo jóg li tax a jóg rek mooy daal tëkku yee nga dégg ci mu rot ci yëpp ay ahadis yu wér la nañ koy dégg nag mooy tahdid la rek dafay xupp nit ki ngir bëgg mu moytu loolu maanaam moytu daal neenal waxtu wi neenal wax ndax nag mooy mujj ci julli bis yi julli bëccëg yi te al umur bi xawaatimiha mbir yu na mañ ci mujj boo gis ñu ñaan mujj gu rafet di musu ci mujj gu ñaaw mooy ak mujj bu rafetee mën naa baaxal la bonoon lépp waaye ak mujj bu ñaawee mën naa bonal la baaxoon lépp ndax mën laa jural musiba dëgg la alxuraan moo li wax mooy innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat lu baax moo am doole farax lu bon jële ko fi lu bon amul doole farax lu baax waaye nag mën naa bone noo xam ne dana bari ba la njëlbeenoon ci baax sax soloom dootu bari xëy na ma ne sa koo dégg comme noonu ne mboolem salawaatul xam ne al yawmu wal layla la bis déglu baax li may wax nii al yawmu wal layla bis ak ko guddeem te ci xarab guddi moo jiitu bis maanaam comme tey jii di ajjuma bu jant sawee gaawu dugg na ci misaal gaawu dugg na kon day mel ne mboolem julli yëpp julli bis bi yëpp day mel ne boo ko doon xool ci ni tartawee ci bis bi tañ na bu jant sawee gaawu dugg na day ma ko timis jëkk a dugg ci misaal day mel timis jëkk a dugg dégg nga geega topp ca suba topp ca tisbaar topp ca takkusaan day mooy mujj ga buñ ko taqalee noonu barab daal jàpp ne al umur bi xawaatimiha kon day mel ne boo neen le takkusaan day mel lañ la sant lépp di foo ko ndax julli nag genn cantaane la am aqimu salaa inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta kon yëpp lañ la sant loo kon day mel ne boo góorgóorloo ci def timis def gee def suba def tisbaar takkusaan nga bàyyi ko te tay ko dama naan yàq li lépp al umur bi xawaatimiha ndax li war a wax ne nit ki mën naa ngëbub gerte lok ko mu neex ci gémmiñam lool bu jëlee benn bu xam tàbbal ko te yàq li lépp marasa ko taqdir comme noonu loolu nag suñuy déggin la ay taqdir ci niñ mën a dégg xadis bi rek waaye julli moom ci tartib ni mu dikkee dañaan salaatu zuhri moo jiitu ci julli yi salaatu zuhri la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk
julli ginnaaw bu ñu dikkee ca lañ amee ci liñ ko saxale moo tax ci mazhab Malik salaatu zuhri li jàpp mooy julli gi jiitu waaye ci taqdir xasabal asmina nii day mel ne bis bu nekk julli timisam moo jiitu ci buñ jàppee ne ak guddi mooy jiitu ab bëccëg comme tey jii ajjuma bu jant sooyee rek gaaw dugg na alxamis bu jant sooyee rek ajjuma dugg na àllarba bu jant sooyee rek alxamis dugg na noonu nga toppee kon day mel bi jant sooyee nga tàmbali julli bis bu gaaw ba julli timis ne julli gee julli suba julli suba dem ba tak fan nga bàyyi ko nag umar bi xawaati mi xaa mujj gi bu bonee mën naa yàq la jiitoon lépp waaye tekku ne da ngay baamuwaat yooyu li ñu bëgg wax ne mooy yiwuree faat na la daal ci gàttal wala taala ahmad bi